xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Mamadou Gueye di ancien directeur des domaines ci réew mii di Sénégal ginnaaw ba yoonu réewu Sénégal tegee ci ndoddam akub mandat d'amener ci coowal corruption bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di takkal bracelet électronique kii di Ismaïla Madior Fall ak kii di Mame Boye Diao ay jege ñaalewu kookee di Mamadou Gueye yëkkati nañ ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel jege ñaalewu Mamadou Gueye yi ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Mamadou Gueye musta daw génn ci réewu Sénégal comme ñu ko ñenn ñi di waxee di wax que ne loolee moom moo sabab ñu daal di koy jébbal akub mandat d'amener ñoom ne en réalité kii di Mamadou Gueye depuis bu yàgg ba muy jàng ci ay manifestation amoon ci réewu Sénégal lañ ko dóoroon akub bal ne loolee avant muy daal di nekk akub directeur la woon ci réew mii di Sénégal ñoom ne li ni mel nag moom moo sabab kookee di Mamadou Gueye ginnaaw ba mu jógee ci accident boobee santeem daal di nekk akub santé bu fragile te ne li ni mel moom moo sabab chaque 2 semaines day bàyyeekoo ci réewu Sénégal dem ca bitim réew ngir daal di topp akub traitement médical bu bàyyeekoo woon ci bal boobee ñu ko tiire woon ginnaaw ba mu daan nekk étudiant ñoom ne nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di Mamadou Gueye bis bu dellusee ci réewu Sénégal moom ci wàllu boppam moom mooy dox ba si yoonu réewu Sénégal daal di leen di jébbal boppam ci fàttali rek kookee di Mamadou Gueye bokkoon na ci membre fondateur u parti bii di Pastef te lu koy firndeel moom mooy que ne ginnaaw bañ daan samp parti bii di Pastef réunion bañ daan amal di daan tabb kii di Ousmane Sonko ci njiitalu parti bii di Pastef réunion boobee que ñoom Mamadou Gueye lañ ko amalee woon donc kookee di Mamadou Gueye après la soog a daal di rejoindre waa parti boobee di APR daal di cuubu ba daal di fi mujjee nekk akub directeur des domaines ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.